alors maam comme nit ñi dañuy wax ne que da nga luyee or yi ak yére yu demee noonu boo ñu doon defal estimation bi ñaata nga def ci li nga xamante ni moom moo di solo bi or beeg yu demee noonu pour que ñi nga xamante ni bëgg nañu la au moins ñu am interreposé. non or bi moom du ma wax ñaata laa jënd mais laxaat gisee moo ma jaay or defal ma facture tamponeel ma kachel ma bi ci tëri Serigne Saliou Mouhamed moo ma jaay or tamponeel ma kachel ma jox ma sama facture. Sayer Gold jaay na ma or mu tamponeel ma kaseel ma jox ma sama facture amul kuy taxaw mu doon tëgg nga ne soo paree jox ma sama takkaay bu paree banque la jëm parce que fa laay dénk sama or li ma takk lépp maa ko moom parce que dama nangoo liggéey te li ma liggéey man maa ko moom donc loolu bu ci nit ñi inquiété woo te amul ku bikit bu ma mës a taxaw ci màggal gi bi mu commencé ak léegi ne la dama bëgg nga jox ma lii ba màggal gi passé man gaynde laa gaynde Serigne Fallou laa lu nit naan bu subaa ma def ko ci ngoon gi laa koy def wala ma xëy def ko maa ngi nit ñi duñu benn parce que man damay liggéey bokkuma ak ñoom donc ñiy wax moo leen dese da nga leen di bàyyi ñu wax kenn mënu leen a teree wax ndax yow tey imaginel benn affaire tey boo tëggoon soirée woo nit ñi bu ñu xëyee dañ lay tàccu applaudissement ne la toj nga fi boo muuroo tànt duñu apprécier ñoom kenn xamul loo bëgg kon donc bu loolu bu amee da ngay bind sa ginnaaw j'aime fou def leen ni Maam Ndiaye Savon yéen ñi solu ci màggal gi yëpp am leen fulla ak personnalité ñi solu bëgg a dugal leen ñi sañse bëgg a dugal leen ñi aboor sax bu leen neexee ngeen dugal bisug Seexul Xadim la kenn moomu ko maamu kenn demul woon géej maamu kenn demul woon Maayombe maamu kenn demul woon wiiri wiiri Ahmadou Xadim moo demoon wiiri wiiri moo signé woon bureau ba ca Ndar kuy am lu la naqari demal nga laaj sa maam ndax ba ñuy signé foo nekkoon. maam ku ne xam ne borom coow nga lépp loo dugg rek yàlla day def day am benn coow bu ci jeexee mais teeloon nga alerté ci say réseau nga ni màggal Sëñ Tuubaa bii may def bëgguma kenn yàqal ma ko yéen ci titrage wala yéen ci habillement yi ba indi nga bi nga ñëwee ñëpp xolu nan mais teewul bu paree aussi tamit coow am na ci est-ce que du la personne maam mooy déranger wala lan nga jàpp ne tey moo waral coow li donte teel nga alerté sénégalais yi mais teewul après coow am na lan mooy problème bi en vrai. donc loolu nga wax dama ciy sawar maam mooy déranger du màggal gi. ndax surtout Serigne Touba yi dañoo kontaan mbàkke yëpp a kontaan ndax fier d'être Touba man sama maam jaarul Touba julliwul ci géej gi xaalis dafa neex ba ma ko amee mënoon naa dem jënd ko Almadi wala feneen ak feneen damaa ñëw ba biir Touba ma dagg fi titre foncier dëkk fi kon damaa dollu si dëkk bi ñoom amulu dara luñ ciy wax lu dul kontaan ndax mbàkke yi dañoo riis te dunoo bëgg seen maam te dunoo bëgg kuy màggal seen maam déggoo li ma la wax ku ciy wax ku nekk soo xoolee ba ci biir maamam ak Firandaw ñoo doon ànd. Firawna ak maamam ma ca Égypte te foo koo gis muy wax rek ci màggal gi di yuuxu di wax soo xoolee ay baaraamu loxoom dafa gudd parce que Firandaw mooy maamam. Firawna non mais noonu la maam à chaque fois day indi